Assalamualaikum warahmatullah. Kon ñu dikkaat woy ak yéen ci al majmuhatu sughra ci dénkaane sëriñ bi muy majmuh bi nga xam ne sëriñ Abdul Ahad Mbàkke moo ko dajale woon tam làmboo dénkaane sëriñ bi ak bataaxal yi nga xam doon na ko bind mag ñi ak tontu yi nga xam ne doon na ko tontu ci lenn ci laaj yi jëm ci fiq ak firi yi nga xam ne doon na ko firi lenn ci aaye kon tey war a nekk suñ juróom-ñetteelu xaaj di 8e partie xaaj bi ñu génn di juróom-ñaareelu xaaj bi ñu tolloon ci sëriñ bi firi gi mu doon firi addisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam man kaani yuminu billahi wal yawmil aaxir fal yaqul xayran aw liyasmut ak lam ca leeraloon lépp kon sëriñ bi tey muy firi addis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu wax ne ittaqillaha haysu kunta addis ba nam ñëwee dëgg-dëgg nga xam ne Tirmizi nettali na ko sax ak alxaakim ci almustadrak yonent bi sallallahu alayhi wasallam da cee wax ne ittaqillaha haysu kunta wa atbi'i sayyi'ata alxasanata tamhuha wa xaaliqin naasa bi xuluqin xasan foo man di nekk ragaleel yàlla te saa boo defee lu ñaaw gaawal teg ca lu rafet mu far ko te nga ànd ak nit ñi ci jikko yu rafet addis ba noonu la ñëwee sëriñ bi mu ne addis boobu li koy firi mi ngi ci alxuraan muy aaya boo may yettaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu la yahtasib ca suuratu talaq fi suñ boroom di wax ne ku ragal yàlla suñ boroom dana ko defal fu mu jaar ba génn te dana ko wërsëgal woo xam ne du xam fu mu jóge sëriñ bi mu waxee aaya boobu ne ittaqillaha haysu kunta muy addisub ragalal yàlla foo man di ne sëriñ bi dane loolu mooy yàlla mi ngi fépp ci xam-xamam mi ngi fépp ci nguuram mi ngi fépp ci kàttanam kon jéem koo ragal ci topp ndigalam mu jox la li nga bëgg jéem koo ragal ci bàyyi ay tereem mu fegal la lépp loo ragal dangay xool firi mu leer moom tamatale hadiis yonent sallallahu alayhi wasallam bi mu naan ittaqillaaha haysu kunta ragalal yàlla foo man ne sëriñ bi ne ginnaaw yàlla mi ngi fépp ci xam-xamam mi ngi fépp ci nguuram mi ngi fépp ci kàttanam kon ragal ko yow foo man di ne ginnaaw mi ngi fépp kon ragal ko ni nga koy ragale nag mooy da ngay topp ay ndigalam mu jox la li nga bëgg nga bàyyi ay tereem mu musal la ci li nga ragal sëriñ bi daal cay teg motlib aaya bi xam nga dane woon wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu la yahtasib sëriñ bi daal di ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan mooy aaya boobu muy ku ragal yàlla suñ boroom dana ko wutal ab génnukaay bu mu jaar ba jàll sëriñ bi ne loolu mooy koo xam ne nii dafa dem ba ci àll bu kenn nekkut mu for fa alal ju bari joo xam ne nii bu ko neexoon mu jël ko te kenn du ko yëg nga xam ne kudul yàlla xamu ko ginnaaw moomu ko mu daal di ko fay bàyyi ngir jëm yàlla kese yàlla mi nga xam ne moo xam lépp te mooy buur bi mooy ko am kàttan ki sëriñ bi ne loolu mooy wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan aaya ba la ca tege mooy wa yarzuqhu min haysu la yahtasib suñu boroom dana ko wërsëgal fu ko bett sëriñ bi ne loolu mooy kooka bi mu gisee alal jooju daal di ko fay bàyyi ngir jëm yàlla muy dox tuuti daal di dajeeg benn waay boo xam ne ku bari alal la waaye ku nay la du leble du jënd bala mu laa jox daal da ngay teg ci loxoom kooka daal yàlla daal di koy xiir rek mu jël alal jépp may ko kooka sëriñ bi nii la firi aaya bi nee na daal ku ragal yàlla
suñ boroom dana ko defal ab génnukaay. loolu mooy ku for alal ju bari ci barab bu wéet foo xam ne nii kenn gisu ko fa ku dul yàlla mu daal di ko fay bàyyi ngir jëm yàlla. sëriñ bi nee na kooku wa yarzuqu min haysu laa yahtasib suñ boroom dana ko wërsëgalal fu ko bett lu kawe njottam. loolu mooy kooku bi mu gisee alal jooju ba bàyyi ko fa ngir jëm yàlla muy dox tuuti dajeeg benn waaye bu bari alal waaye ku nay koo xam du leble du jënd kooku yàlla xiir ko ci mu jël alalam jépp may ko. kon kooku gis nga ne ba mu ragalee yàlla rek la ko suñ boroom wërsëgale loo xam ne nii séentu ko woon. sëriñ bi mu waxee loolu daa cay teg ne xar baax nag kenn du ko am ci loolu ci ragal yàlla. ndax waa jooju nim xare baax mooy alal jooju yi nga xam ne yàlla da ko wërsëgal rek mu jékki-jékki for ko da ko faa bàyyi ngir jëm yàlla. suñ boroom daal di koy xaral baax ci mu am alal ju bari joo xam ne nii kenn mësu koo war a mën a jot ci lu dul rokk min rokkaan ndax kooku dafa nay. sëñ bi mu waxee loolu nag daal di jàng aaya bi di wattaqullaaha wa yuallimukumullaahu. aaya boobu li mu firi mooy ragal leen yàlla yàlla jàngal leen xamal leen. sëriñ bi ne aaya boobu li mu firi mooy ragal leen yàlla ci liimaan ak lislaam ak lihsaan te sax ja. ragal leen yàlla ci liimaan ak lislaam ak lihsaan te sax ja. te xamoon nañ ne liimaan ak lislaam ak lihsaan ñooy ñetti xaaj yi nga xam ne ñoo composé diine. sëriñ bi mu waxee loolu ne al imaan nag mooy nga mën a dogu ci sab xol ne yàlla am na, ne lu dul yàlla mbindeef la te ab jaamam la. mu wóor na la ñi nga xam ne dañoo am xel ci jaamam ñooñu, ñi nga xam ne boroomi xel lañ ci jaamam ñi, yàlla da leen a digal ñu jaamu ko bañ nekkee mu kàllaf ba kere ñuy génn àdduna la leen digal ñu jaamu ko. sëriñ bi mu waxee loolu daal di jàng aaya bi di wa maa xalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni ca suuratu zaariyaat ne binduma jinne ak nit lu dul ngir ñu jaam ma. sëriñ bi daa cee teg ne waaye bu dee bàyyi ma yi ak rabi àll yi ak gunóor yi ak ndox suuf yi ak xeer yeeg garab yeeg yu demee noonu, nee nañu yooyu moom suñu boroom da leen a forcé ci nim leen binde, seenug yëngatu ak seenug dal da leen a mooñaale ñuy jaamu yàlla. ñooñu moom fuñ toll dafa war ci ñoom ñuy jaamu yàlla. nañuy jaamu yàlla nag suñu boroom wax na ko ci alquran. sëriñ bi mu waxee loolu daal di jàng aaya bi ne wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi ca suratul isra. amul lenn looy gis loo xam ne amul xel lu dul bu dee am nga dégg wala am nga basira da nga gis ne ma ngay sàbbaal suñu borom di ko sant. loolu nag yàgg nañ koo gis ci góor yàlla yi, ñu gisu garab wala xeer wala lenn ñu dégg na mi sàbbaale suñu borom. loolu moom lépp lu amul xel ñëpp a ci yem, suñu borom moo ko bindee noonu. kon sëriñ bi noonu la fiiree al iman. kon la mu waxoon ci aaya ba ne ragal leen yàlla suñ boroom jàngal leen mooy ragal leen yàlla ci liimaan ak lislaam ak lihsaan ta sax ca. liimaan googu la doon firi. sëriñ bi daal di ñëw ci lislaam ne al islaam nag mooy sa cër yi ñu yittewoo di def waajib mooy li nga xam suñ boroom da ko waral ci yow, di def li nga xam ne dañ koo sopp ci moom, di def li nga xam ne dafa dagan, te bàyyi di dem ci lu araam wala luñ sib wala lu amul njariñ. kon loolu mooy lislaam. sa cëri daal na ngay fexe ba li ñuy def na nekk loo xam suñu boroom da koo farataal wala suñu boroom sopp ko wala muy lu dagan, te bàyyi jëm ci lu araam wala luñ sib wala lu amul njariñ. loolu mooy lislaam nee na. sëriñ mi ne ihsaan nag mooy ñett yu njëkk yii
muy waajib di li nga xam ne farata la ak liñ sopp ak li dagan nga di ko def ngir bëgg ndigal li ngir li ko yàlla digle rek tax nga koy def kon nga xam ne li ngay def jëmm yàlla rek moo tax nga koy def ñett yooyu nga xam ne mooy lu araam luñ sib ak lu amul njariñ nga di ko bàyyi ngir bañ li ko yàlla tere rek kon li tax nga koy bàyyi mooy jëmm yàlla rek a tax loolu mooy ihsaan mooy li ngay def ci ndigal yooyu ak li ngay bàyyi ci tere yooyu yëpp nga di ko def ngir jëmm yàlla sëriñ bi nee na loolu mooy ihsaan kon aaya boobu di wattaqullaaha ragal leen yàlla ci liimaan ak lislaam ak lihsaan te sax ca sëriñ bi leeral nañu foofu liimaan ak lislaam ak lihsaan sëriñ bi mu waxee loolu daal di waxaat ne lihsaan nag mooy nga jaamu yàlla mel ne yaa ngi koy gis nga jaamu yàlla mel ne yaa ngi koy gis boo ko mënta gis ak sa bët jamono yi ngay jaamu na nga xam ne moom yàlla mi ngi lay gis ci di la fay maanaam lim lay suñ borom nim lay xamale ne mi ngi lay gis mooy fay gim lay fay boo jaamoo yàlla jaamu yàlla gu sell gu tegu ci liimaan lislaam lihsaan nag mooy nga jaamu ko nga xam ne yaa ngi koy gis boo ko mënta gis ci sa bët tamit nga xam ne moom mi ngi lay gis moom suñ boroom nag ni ngay xame ne moom lay gis mooy bu la fayee fay gi mu lay fay ci la lay xamale ne mi ngi lay gis sëriñ bi daal ne loolu niñ la koy misaale mooy tool boo xam ne nii ki moom tool bi nga xam ne mooy boroom tool bi dafa am ay jaam ay surga mu digal leen ñu bay tool bi rijji ko déqati ko bi mu leen jox ndigal nag gisuñ ko ñoom ñëpp dem di liggéey ka nga xam ne lañ ko santoon ca liggéey ba ma ngi koy def bu añ ba ñëwee jóge ca sang ba boroom tool ba dana ko wóor ne boroom tool bi doon na ko gis doonte moom gisu ko ki nga xam ne nag da doon tayel lu liggéey nañ ko waxe nga xam liñ ko santoon defu ko buñ ko làpp-làppalee dóor ko yar dana ko wóor ne sangam bii di boroom tool bi doon na ko gis doonte moom mënu koo gis kon loolu rek ci ngay xamee ne suñ boroom gis na la fay gi mu lay fay ci ngay xamee ne gis na la sëriñ bi naa ne sax gi ma leen wax nag na ngeen ca sax nag na ngeen ragal yàlla ci liimaan lislaam lihsaan te sax ca sëriñ bi nee na sax gi liñ ci jublu mooy féeg yaa ngi am xel féeg yaa ngi dund tey am xel rek nga saxee ci noonu kon sëriñ bi loolu la waxoon ci aaya boobu di wattaqullaaha wa yuallimukumullah sëriñ bi daal di ñëw ci maxnaam laa ilaha illallah sëriñ bi ne laa ilaha illallah mooy képp koo xam ne ni jaamu nga kudul yàlla bis dana ñëw nga xam ne amul benn buur bu dul yàlla képp koo xam ne ni tamit jaamu nga yàlla te jaarewoo ko ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bis dana ñëw da nga xam ne yonente bi rek mooy ndawul yàlla sëriñ bi mu waxee loolu nag daal ne yow sama borom yàlla nga def wax ji may mujj wax bu may génn àdduna muy laa ilaha illallahu muhammadun rasulullah sëriñ bi daal di ñëw ci alxudratu ak al iraada di ñaari meloy suñu borom alxudra di kàttan al iraada di nammeel mooy kàttan ak coobare loolu tamit mi ngi ko waxe woon bi ginnaaw bi mu jullee gee mooy di guddik alxamis ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rakki gàmmu ci atum 1342 ci gàddaay gi di Bamsachin dëppoog 1923 ca njaareem ginnaaw ba mu jullee gee ci la ne alxudratu wal iraada mooy lépp loo xam ne ni bëgg ngeen ko
kàttanuk suñ boroom rek mooy li nga xam ne moo leen mën a tax ngeen am ko. lépp lu ngeen bëgg rek lay tax ngeen mën koo am mooy kàttanuk suñ boroom gi di xudra. lépp loo xam ne ni bañ ngeen ko wala ngeen ragal ko, alxudratu di kàttanuk suñ boroom rek mooy li nga xam ne mën na leen ci musal. waaye nag la nga xam ne mooy tax xudra googu di mën a jeexital ci mbir mooy al iraadatu coobere suñ boroom gi. suñ boroom mën na lu ne, mën naa fexe ba nga am lu ne, mën naa fexe ba nga mucc ci lu ne, waaye lay tax loola mën a ne mooy day fekk suñ boroom bëgg ko, mooy coobareem. sëriñ bi daal ne dëgg dëgg iraada nag bu ñu la ko bëggee wax mooy mépp mbir mu am moo xam ne ni ba mi am ka koy def jubluwu ci xëcc njariñ, xëcc njariñ loo xam ne nii bu amul njariñ loo xam ne day mel ne mooy tax moom mu mat, wala mbir moo xam ne ni day am ngir jiñ lor joo xam ne nii lor ja bu dàquwul day mel ne ki doon def jëf ji day manqué. kon loolu mooy iraadatu dëgg-dëgg, loolu mooy coobare suñ borom. mooy lépp lum def rek du lu koy jariñ du lu koy lor, da koo def rek mu neex ko rek ci coobareem dong, jubluwu ci xëcc njariñ loo xam ne ni njariñ la day tax moom mu mën caa mate, jubluwu ci jiñ lor joo xam ne nii bu lor ja day tax mu manqué. kon loolu la sëriñ bi waxoon ci xudratu ak iraada. kon loolu mooy suñ juróom-ñetteelu xaaj tey, ñu yem foofu, ñu jële ko ci al majmuhatu sughra di recueil bi nga xam ne moom la sëriñ Abdul Ahad dajale woon comme ni ñeen ko waxe woon, di ci ñaan képp koo xam ne nii digg nga ko ba jariñu ci, nga ñaanal ñu ci ngërëmul sëriñ Tuubaa mi tax ñuy def liggéey bi, te ñaanal ñu ci faju aajo. kon ki leen ko doon baaxee di seen mbokk Baye Dame Mbaye, Touba Longhor, jërë ngeen jëf.